yéen ñi safoo di topp programme mu actualité 24 maa ngi leen di nuyu di leen remercier bu baax a baax si ni ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme dalee nag jàmm ci li gën a fës si jotaayu tënkoo xibaar yi ñu door ko ak li nga xam ni moom mooy libération bu Ousmane Sonko ak bu Bassirou Diomaye Faye xam ngeen ni kon annoncé nañu ko depuis bu yàgg boobee ba tey nag nit ñi di xaar mu mel ni nag tey jii la ñu leen war a libéré bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ni moom la ñu jot waaye ba tey askan waa ngi xaar yooyu les libération ca booba jamono xam ngeen ni kon campagne électorale bi moo ngay wëy mu mel ni nag ñenn ci candidat yi ñu ci mel ni waa coalition Idy 2024 Déthié 2024 waa ànd nawle ak waa ànd liggéey ñoom xamle nañu ni rek ay visite de proximité la ñu bëgg rek amal ngir nag gën a jege wanto ak askan wi ngir nag proposer leen seen ay programme ñu wëyal addu ci liggéeykat yi nga xam ni ñoom ñooy ay retraité yu chemin de fer yi nga xam ni ñoo nekkee fii ci Sénégal ñoom ñee nag ci xeex la ñu nekk rawatina foofee ca Thiès ndax nag dañoo bloqué tey ci suba activité yi di kon train bi nga xam ni moo war a daw Diamniadio ba Thiès jàpp ba Dakar kon tey ji dañu ko rek daal di dakkal gàntal ko li ko waral nag mooy dañuy sàkku ngir ñu fay leen seen ay pension de retraite journée internationale du Rhin tey ji la ñu koy màggal tey di 14 mars fii ci Sénégal nag nee nañ lu toll si 850 000 doomu aadama ñoom ñoo am boobu lay jàngoro waaye lu toll si 1500 képp ñoom ñoo nekk ñoo xam ni ñu ngi leen di prise en charge maanaam ñu ngi ci barabu fajukaay yi ñu leen di faj loolee nag li ko waral rek mooy day wane encore une fois que ni fii ci Sénégal dañoo am rek jafe-jafe ci centre de dialyse yi ndax lim gi ñu ci am matalewul Macky Sall moom nag gis ngeen ni tardivement la daal di rek waxee ni na ñëpp ñëw daal di jàppale ki nga xam ni moo di Amadou Ba loolee nag du sama kàddu ñenn ci ay analyste politique ñoo ko xamle ndax moom Amadou Ba yàgg na rek ci campagne bi waaye gisutoon kenn jàppale ko il a fallu que ñu amal réunion ngir Macky Sall mën a wax ni nañu ko jàppale ngir ñu jàppale ko loolee nag tax na nag ñenn ñi nga xam ni ñoom dañuy analyser ci wàllu politique ne soutien boobu dafa tardé maanaam dafa yéex ndax fukki fan képp a des ñu daal di amal élection yi te loolee nag day dëggal rek ni Amadou Ba masul nekk rek tànneefu xol bu Macky Sall fi la ñu dakee fe jotaayu tënku xibaar yi ma jox leen dig daje ëllëg ci actualité 24 jërë ngeen jëf